tay mom affaire dina tok sa pan sañ bari ñukoy jex Rouen waaw morceau jigen bi mang koy dédicacer bép jigen bu nek Sénégal diko dédicacer sama yaay Maguette Faye sama sister yi sama mbokk ye cousine ye ñep waaw diko dédicacer sama jabar nañuma camara waaw mang koy dédicacer bép jigen bu nek ci kawsu diko dédicacer sama dom Ibrahima di sama papa waaw mang koy dédicacer ñep diko dédicacer sama mama Marianne sama goro waaw diko dédicacer jigen ñep sama belle sœur ye ñep ci bir carrément parce que jigen mom moy lepp sa ñom duñu dara ñoy yaay ñoy jabar ñoy tété ñoy nampal ñoy ñu doli xel carrément vraiment affaire mom fon law waaw ci at mu bes bi niko grand bi waxe waaw nikoy han nikoy dor mu saf yoy carrément yesay peace.